xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Absa Faye di première dame ci réewu Sénégal daal di nekk ñaareelu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee ay tiset daal di ciy bindu turam ngir daal di fësal lim daan amal ci gàmmu giñ daan amal ca biir Tiwaawoon li di mel daal di nay sabab mu daal di ciy mer ba futtu waaye tamit daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci jëfinam joojee si li ni mel kii di Momo ne ndax Absa Faye mi nga xam ne moom mooy première dame te mu daal di nekk ñaareelu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mës naa dox ba daal di gis ci setu El Malick Ndiaye wala mu daal di dox ba daal di gis ci setu Birame Souleye Diop wala mu dem daal di dox ba daal di gis ci setu Abbas Fall mi nga xam ne moom mooy actuel maire bu daal di nekk ca Dakar te ne lu leer ba am moom mooy que ne leader yooyee daal di nekk ci biir parti bi di Pastef ak sax ñum limul ñoo ko dàq def social fopp ñoo ko dàq dimbale ay nit fopp ci réewu Sénégal waaye ne ñooñee seeni action buñ koy amal dañ koy def te yàlla rek a tax ne loolee ku leen ko daal di ji moom mooy ki nga xam ne moom mooy président wu parti bi te moom mooy président Ousmane Sonko ne kookee di Absa Faye bu mu musa daal di fàtte que ne moom bu nekkee lenn ci réewu Sénégal buñ ko xamee buñ koy oowee première dame ne parti bii di Pastef moom moo ko daal di sabab te ne ku jiite parti boobee fàtte jëmmam daal di samp jëmmu jëkkëram loolee moom moo sabab mu daal di nekk président de la république donc ne kookee di Absa Faye lenn rek moom moo ko daal di war te mu daal di amal akub discrétion nee na daal di effacé wu na jéem a daal di mel que ni Marie Khouane Faye mi nga xam ne kenn du ko dégg ci lenn te ñëpp a ngi koy nawloo ne lu leer ba am moom mooy que ne Absa Faye na daal di bàyyi pratique yi nga xam ne moom la ñoom Marème Faye Sall di daan amal ci réewu Sénégal ak waa APR ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee lépp lu ñu daan amal jëmale ko ci social duñ ko doon def te yàlla rek a tax te ne loolee moom moo sababoon bépp acte social bi ñu daan amal nga gisoon ñuy fësal seen tiset di fësal seen nataal donc ne lu war kookee di Absa Faye moom mooy mu daal di bàyyeekoo ci pratique yooyee muy daal di amal ndax ne pratique am yooyee pratique wu élément wu système bi la te ne waa Pastef dañoo daal di tabb son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñu daal di fiy jëlee bépp pratique bu waa système bi di daan amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.